dawdang dawal ci mbadi Dakar yi neskis mu jot ben message ci portable am mu warona xaar ba taxaw doko xol dawda dal yir message bi ci sasi mu ay mbok ben xale bu jigen don jegi talibi dawda fir xale bi fo tolo du deg rel ci sasi ndaw ci gene aduna may laaj boy dawal di xol sa telephone ana kan moy xol talibi karanga talibi سنيدي سنيدي